waaw dama ñëwoon fi tey tàmbali nag di gërëm ñi nga xam ne ñi ñoo yore fii responsabilité wu di taxawu di sàmm di soññ di surveiller prisonniers yi muy administration pénitentiaire di gërëm di féliciter directeur bi ak personnel bi fi nekk yëpp ndax waxtaan naa ak prisonniers yi ñoom ñëpp ku ci nekk gërëm nañu leen sant nañ leen wax leen ndax nañ ñi ngi def seen kemtulaayu kàttan pour taxawu leen te ñu ngi liggéey ñoom tamit ci conditions yu metti waaye terewul ñu ngi leen di jàppale leen taxaw tey dama fi ñëwoon nag ci maison d'arrêt bi parce que nag président de la république ak premier ministre président de la Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñi ngi xool bu baax a baax situation bi nga xam ne bi nga am ci suñu prison yi surtout fii ci Rebeuss muy nekk ni nit ñu bare te du woon loolu lañ leen war loolu ci nit ñoo fi waroon nekk Rebeuss kii ñu ne dañ ko taxawalam pour mu am juróom-ñetti téeméeru prisonnier donc bi ñu koy taxawal juróom-ñetti téeméeru prisonnier rek ñoo fi waroon nekk waaye tey ñu ngi ci ñetti junni ak juróom-ñaar téeméeri nit ëpp na ko sax kon ñu xam ne loolu ak yelleefu doomu aadama mënoo ko respecté bu amul loolu ci ay prisonniers loolu nag ñëpp wax nañ ko rapport yi ma jot wax nañ ko organe de contrôle yi wax nañ ko inspection générale de l'administration pénitentiaire wax na ko ak organisation internationale yeeg ñëpp ak ñi sàmm ak yelleefu doomu aadama moo tax nag man ci nekk ministre de la justice garde des sceaux man tey damay ñëw fii gis naa rapport yooyu dégg naa leen waaye nag damay ñëw tey pour xoolal sama bopp gis prisonniers yi dugg ci néeg yi déglu leen xool seen nekkin ba mën a xam bu baax a baax nit parce que looy saytu di ko xool gis ko tam dafa am solo léegi nag dañu xam ne loolu ak yelleefu doomu adama du question sax nit ñi di leen nekk ci situation mais dañu am droit parce que tey nit ndax dafa def dara tamit pour jubbanti ko la mu delluwaat ci société mais du ko pour di ko mettital te loolu moo tax ñu taxaw ni dañu war a xool fii xool ay pexe yu ñu mën a jël pour mën a loolu ñu saafara ko te nag lu tax loolu mooy bi depuis Sénégal bi mu amee indépendance ba léegi ñu war a moom réew mi mësuñu tabax prison loolu nag mooy problème bi prison yi fi nekk rek ñoo fi mës a nekk sénégalais yokku lool ñi ñu jàpp tam yokku lool ndax population bu yokkoo bu surtout ay jeunes yokku dana bare ñoo xam ne ñi dinañ am ay jafe-jafe ak yoon mais loolu mu am te kenn yokkul prison yi kon ñu war a xam ne loolu jafe-jafe bu rëy la beneen bi moo di ni budget bi nga xam ne bi moom la ñu jagale sax prisonniers yi nombre bi nga xam ne bi moom la ñuy war a jagale prisonnier bu ne ak nombre prisonniers yi budget boobu ëpp na dafa gën a tuuti lool nombre prisonniers yi fi nekk kon nag problème itam mi ngi ci budget bi mi ngi tamit ci nombre yi ak espace bi xam ngeen ne gouvernement bi fi jógee amoon nañu mébétu dañuy tabax prison bu bees bu waroon jël 2,5 téeméeru place ci ay prisonniers mais kooku xaalis bi dañ ko luubal ba nga xam ne mi ngi nekk ci beneen scandale financier ba ko prison yooyu sotti wuñu yéen a ngi ci dégg lu bare kon tey dañoo war a taxaw ba tey nag wut ay solution wut ay saafara ndax bien que tabaxuñu la tam xool na war nañu xool lii naka lañ ko mën a saafara ndax suñu ay doom ñoo fa ne képp kuy dox ci Sénégal rek foo bor boo bokk politique ak waa soog xeet ak ku amal ak ku amul ku ne am nga mbokk wala ku jóge ci yow ku nekk ci prison kon lii problème mu sénégalais yëpp la moo tax nag ma ni tey dama am ay mesures yoo xam ne yi dama koy jël ñu mën ko taxawal pour mën a saafara lii benn bi mooy ñu taxaw ci ni nga xam ne ñi noonu la ñuy jàppee nit ñi jàpp bi dafa am ñoo xam ne ñi xëy na délit yi ñu def yi délit yu ndaw la au lieu ñu leen di jël di leen dañ mën nañu xoolaat naka la ñu mën a def ba tegal leen dugal leen ci ay programme yoo xam ne lañ lay taxawu encadré la ba nga mën a delluwaat ci société bi am na programme yoo xam ne tamit dañ la degal bracelet électronique wala sax bu dee da nga yeneen problème la ñu mën la indil médiation sociétaire nga waxtaan ak ki nga xam ne ki moo la porté plainte ngeen mën a toog waxtaan ba ñu saafara loolu kon du ku nekk rek la ñu war a dugal ci kaso bi am nañu ay yeneen alternative ay yeneen yoon yu ñu mën a def ba ñuy dugal ku nekk ci kaso bi mais loolu dañ ko deful kon loolu dinañ ci taxaw ñaareel bi mooy ni nga xam ne ñi noonu la ñuy tege nit ñi daan
waaw di prononcer dégg nga peine yi loolu dañ ko war a xoolaat dugal ci yërmande mais surtout xool ni ñi nga xam ne ñi dañu feebar seen xel gis naa fi ni ci rapport bi ñu ma jox am na lu ëpp lu mat 2 fukki nit ak ñoo xam ne ak lu topp ñoo xam ne ñi seen xel dafa dem kon ñooñu seen place du fii xëy na ñi nga xam ne ñi ay mag lañu lool wala ñi nga xam ne ñi def nañu seen peine lu baree ba war nañu xool cas par cas naka la ñu mën a taxawee ñooñu ba ñu wut yeneen pexe ba mu wàññi population bi ne fii leneen di mooy li ñuy tuddee grâce présidentielle moo tax di nga xam ne nag kooku président de la république moo am sañ-sañ moo ko moom xool at mu ne naka lay xoolee cas yi par cas mu am ñu mu oyofal ñu mën leen a bàyyi ñu dem seen dëkk kooku tamit dañ ko xoolaat ñu ngi ci liggéey boobu. beneen bi mooy tabax prison bu bees kooku nag dinañ ko xoolaat ndaxte liggéey bi mi ngi woon mais taxaw na dinañ ko xoolaat ba xam ànd ceeg Pastef bu rëy ba ñu xool naka lañ ko mën a defaraat xool tamit lu bëri ci ànd nu mu demee ak naka lañ ko mën a tabaxee ba mu oyofal fi kon yooyu ay mesures la yoo xam ne yi mën nañ ko def te buñ ko defee dina joxe solution ci nekkin bi am na yeneen mesures tam yoo xam ne danañ ko seetaat parce que dégg nañu tey rapport beeg présentation directeur bi ak ay solutions yoo xam ne ci mën nañ ko mën a jël ci lee beneen bi mooy condition wu ñi nga xam ne ñi ñooy liggéey fii c'est-à-dire que agent pénitentiaire yi ci agent ci corps yëpp ñi nga xam ne ñi ngi yore ci corps sécurité ñoom ñoo ci gën a tuuti traitement te kooku ñii liggéey bu méttee la ñuy def te xam ngeen ne li fi nekk ci ay prisonniers comparé ak ñi leen di garder bu du woon ña ñu ànd ak xalaat ànd ak Pastef ànd ak dogu ànd ak tamit yërmande ci digganteeg ñoom du ñu mën a liggéey bi mi ne ñu am fi ci jàmm kon war nañ xool tamit seen condition luñ ko mënee ñu xoolaat ko kon loolu laa ne woon ñun dañu am devoir moral dañu am lu ñu responsabilité boo xam ne suñu gouvernement def ci jiital doomu adama jiit ci Sénégal yi lu ñu mën ci suñu kamtulaayu kattan ñu def ko ngir oyofal nekkinu ñi nga xam ne ñi moo nekk fii mais tamit Sénégal taxawaay bu nga xam ne bii ni bitim réew bu ñu koy xool du ñu xool ni Sénégal ka dëkk la boo xam ne bii ñamu fa tëj ñi mi ngi leen di méttital kooku image la boo xam ne bi dañ ko bëgg a far bëgg ko dindi ci li nga xam ne lii ni mooy am ci sénégalais maa ngi wax nag ni loolu yëpp bu amee taxul ni Sénégal yoon atte def dëgg dafa jóge dinañu atte dinañ topp justice boo xam ne bii ni ñëpp lay yemale mais droit lay topp képp koo xam ne kii ni def nga loo xam ne li du yoon jël nga bakkanu nit dégg nga wala géej nga alalu réew mi nga lekk ko wala nga def nga loo xam ne li du yoon dana dal sa kaw ak fermeté mais dañu naan bàyyi ku jël ay milliards jël ko xam ne ki garaar nga sàcc loolu dañ ko war a xoolaat kon répression bi ci koo xam ne ñoo xam ne ñi askan yëpp nangu nañ ni war nañu dal seen kaw dañ dal seen kaw mais nag dinañ seet condition de détention yi nga xam ne ñoo gën a bare ci prison yi te ñu mën ko xoolaat gën ko oyofal ba nga xam ne képp koo xam ne que yaa ngi fii dinañ la téye ci téye bi ñu anam yi mu war mais du doon anamu mettital may encore une fois di gërëm prison bi di gërëm détenu yu ma gis yëpp ñu wax yu rafet nuyu ma dalal ma wax dëgg yàlla ma xam ne suñuy doom lañu ku ci nekk ci ñun rek am nga ci mbokk waaw ma leen di masawu di wax ne yàlla leen yàlla génne ci jàmm ak salaam ñu delluwaat ci société sénégalaise di ko jëriñ en tant que citoyen ni mu waree maa ngi leen di gërëm di leen sant wasalaam